يا ذا الوجود والبقاء والخدم asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi nuyu di ñaanal sëriñ Muntaxa yàlla sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wër waaye di nuyu sunu sëriñ sunu wasila ku sell ki sëriñ Mbàkke Abdullahi di ñaan yàlla sunu borom may ko gudd fan ak wër ba naal wi nga xam ne naal na ko ngir liggéeyal sunu borom mu eggale ko si jàmm. Tey nag ñu ñëw fii ci Touba seet si sëriñ Moustapha Mbaye di borom xam-xam bu mag di fi jàngalee xam-xam waaye ñu miin ko lool ci ay conférence mu fay waxtaane lii di diine. Moom sëriñ Moustapha Mbaye mu ngi jànge daara fële ca Njaareem waaye jànge xam-xam fii ci Touba di ku ràññeeku lool ci keppaaru ku sell ki sëriñ Mbàkke Abdullahi di sëriñam di wasilaam mu jaayante woon ak moom ci atum 2000 ba tey moom sëriñ Moustapha Mbaye moomu nag moom la ñu seet si ngir mu waxtaanal ñu si ku sell ki sëriñ Mbàkke Abdullahi. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax di sant ci teewaay bi di ci bég te xam ne du dara lu dul rek ab murit bu jóg nemmiku mbokku muritam li wàccillaahi ngir waxtaan ay kàddu rek yu jëm ci suñu sëriñ suñu wasila muy sëriñ Mbàkke Abdullahi ku sell gi waxtaan ci suñu diggante ak moom ak li ñu xam itam ci digganteem ak sëriñ bi muy Cheikh Ahmadul Xadim ñu mën a jàpp rek ne ak may la ci mayi sëriñ bi yi nga xam ne sunu borom subhaanahu wa taala moo ko may sëriñ bi ci may yu yaatu yu mu ko may ci lu koy ñoŋalal ab liggéeyam ci ginnaawam na nga xam ne na la féete woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ginnaawam ci taxawu lislaam ba yëkkati raaye lislaam yëkkatiwaat sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wane ko ba mu leer nañ teg ci mboolem ñi bëgg yàlla ña nga xam ne ñoom la dajaloon teg leen ci yoon yàlla ba jàllale leen liggéey boobee mu defaloon rasulullahi ca la sun borom faylanteeg moom it ba sàmmal ko ginnaawam ba jamono bu nekk rek ci biir aw nitam suñ borom di ci feeñal ay jàmbaar ay nit yàlla yoo xam ne seen dund yëpp ñoom it dañ koy jëme ci jaamu sunu borom ak wommat jaam yi jëme leen ci sunu borom subhaanahu wa taala la nga xamee ne dafa bokk ci mu'jiza rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te sëriñ Tuubaa di ko wax muy des gi nga xam ne ba faawu sunu borom day desal ay awliyaw ci kaw suuf yoo xam ne dañ fiy nekk di ko leeral baaqin adaa arduhu bil awliya ila al qiyaamati wa kullun waliya jooju mu wax ne sunu borom bokk na ci kimtaani rasulillahi desal gim desal ci kaw suuf ay awliyaw yoo xam ne dañ fiy des di leeral pàkki suuf ba keroog yowmal qiyaam daana ñooñee dañ fiy nekk ñoŋal sunnaam si ak di ko sàmm te ñooñee si Ahmadul Xadim daf caa bokk na nga xam ne la suñ boroom waxe woon rasulullahi fasda' bima tu'mar noonee la ko waxe moom itam liggéey booba mu doon ci jàmbaar ju ràññi ko joo xam ne mën nañu wax ne amu ci am kem ci ginnaaw rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ni mu def alquran ak ni mu def sunna bi nga xamee ne suñ boroom dogal na it ci zahir mu làqu ci suñu bët liggéeyam boobee tool la boo xam ne booyul mboolem ñi mu bàyyi ginnaawam kenn ku nekk liggéey nga ca liggéey bu ràññiku waaye ci dencam yooyu yi nga xam ne moom la ko suñu borom dencal ci ñoo xam ne dañuy nekk ci ginnaawam di liggéey ci waar wi nga xam ne ca la nekkoon sëriñ Mbàkke Abdullahi mi ñuy wax daf caa bokk di koo xam ne sëriñ bi moom mooy wasilaam mooy ki mu doxale digganteem ak boroomam subhaanahu wa taala jaar ci yoonu jaamu yàlla ak sàbbal yàlla sëriñ bi teete ko ca loola ci loo xam ne digganteem la ak sëriñ bi digganteem la ak rasulullahi digganteem la ak boroomam subhaanahu wa taala ba mu am ca la mu am ci sunu boroom subhaanahu wa taala ba wëlbatiku jàpp ci waar woowee di ci liggéey di wommat doomu aadama yi nga xam ne bëgg nañu seen boroom te bëgg ga ñu bëgg seen boroom yëngal leen ba ñu jóg di wër ku leen teg ci yoon mboolem ña ca daje ak moom te wommatu ci ay ndigalam teg na leen ci yoon woo xam ne xam nañ ne ñoom ña nga ci yoon yàlla y dem ña ngi teg na leen ci yoon woo xam ne buñ ko wëccul dañuy egg ci seen borom subhaanahu wa taala kon liggéey boobu du liggéey boo xam ne bu amatul la egg ci suñ borom ba tey mi ngi am ndax yàlla mi ngi feeñal ba tey jëmm yoo xam ne dañ koy def ndax suñ borom moo leen ko man loo tey dudul bunt bu tëju sëriñ bi wax na ne wa baabullaahi lam yakun murtaja
du buntu boo xam ne bu tëju la dafay loo xam ne lu bari rek saa boo ko waxee ci nit ñi rek daanaka seen dënn day rëcc daanaka dañ koo jàppee sax maanaam lu mënta nekk waaw waaye fekk nag suñ borom du ko jeexal dara te man-manam du wàññi ko mukk lam doon man ba tey mi ngi koy man lam daan defal ñu bëgg yàlla te jëm ci yàlla ba tey mi ngi koy defal ñu yàlla yor te jëm ci moom tëjul ay buntam suñ ko waxee mooy jamono bu nekk mi ngi feeñal buntu yërmande yoo xam ne seen liggéey mooy wob ma doomu aadama yi jëme leen ci seen borom subhaanahu wa taala loolu nag suñu kilifa gii di sëñ Mbàkke Abdullahi te bu ko yàlla dogalee ci kanam tuuti ñu egg ci 4 ci février boo xam ne bis la boo xam ne ci la ko suñu borom feeñaloon ci jamono ñu ciy daje ngir sant suñu borom subhaanahu wa taala ak sant it si Ahmadul Xadim mi nga xam ne ci moom la ko jaarale bañ jot ci moom loolu rek moo waral bisam la bu ko suñu borom jagleel waaye ñu suñu bisa ñun ñi yàlla boole ak moom muy jëmm ju baax ju am cir ci suñu borom te tabe ci yàlla te xam yàlla te di ko xamle egg ci suñu borom te di ca eggale doomu aadama rek mooy def léeg-léeg lu mu xamlu rek wala mu umpali ko rek mën na koo jàppe ni ko soob wala mu wax ci lu ko soob waaye fekk loolu lépp léeg-léeg day fekk muy denc yàlla rek yoo xam ne li mu denc ki mu ko ubbil rek moo koy mën a gis bari na loolu loo xam ne doomu aadama xolam dana ko ñàkk a namm fekk cëram daf caa nekkut nit mën naa toog léeg-léeg ci wurus te du ko xam waaye ñi ci suñ borom na ma defal tawfeex ñooñu yàlla dana ubbi seen xel ak seen xol ca loola te danañ ci jariñ kon mën nañoo xam ne ci tawfeexi sëriñ bi ci la bokk ci yërmande ji ñu suñ borom yoor ci barkeb si Ahmadul Xadim loolee itam ci la bokk muy koo xam ne ki nga xam ne dikk na te yàlla yittil ko mu bëgg ak set ci xolam bëgg ak dund ci ruuxam ba dikk jaayante ak moom dana ko teg ci yoon woo xam ne 40 jours rek bu ko doxee dana xam ne jël na ligne dana xam ne teg nañ ko ci yoon woo xam ne su ko wëccut lim bëgg ci boppam dana ko am te li ko naqare ci boppam dana tàqali ko ak moom ndax ci yoonu jaamu ak sàbbaal lay teg boo xam ne lu leer naññ lay doon ci yow amul wenn tur wuñ lay jox di la ci jaamuloo suñ borom woo xam ne wooy laajte lay doon ngir ñàkk koo xam génnul asmaullahil husna yi ndigal yëpp loo ci nekk rek loo xam lay doon te it moom mi li koy digal it dalay wax nga def ko ngir jëmmi suñ borom subhaanahu wa taala ni ma ko waxee woon rek am na ñoo xam ne léeg-léeg ñuy wax ba jàpp ne sax léeg-léeg ñu ne am na ñoo xam ne dañuy joxe werd yoo xam ne nañ koy ràbbe ak nañ koy tëggee soo ko defee la nga cey def la cay njariñ lépp ci ñoom lay dem fekk loolu lu munta nekk la ay wax la rek ndax li ngay def ngir yàlla di ko def li wàccillaahi taala amul kenn ku am kàttanu nangu ko ci suñ borom ndax li nga def ngir yàlla loo jëmee ci yàlla la innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa li nga yéene di ko def ngir jëmmi suñ borom munta jàdd fenn kon ana kàttanu suñ borom ndax liñ lay jox lépp dañaa la nanga ko def ngir yàlla kon kooku loolu munta dem fenn fudul ci yàlla te it loo xam lay doon joxuñu kenn lum xamut wala talsam wala leneen ak leneen ndigal yi mooy fonk set ak laab ak jëfandikoo xet gu sell koo xam ne boo ñëwee ci moom dam lay njëkk digal mooy nga fonk set bu dul dara yonente bi nee na an nasaafatu min al iman set ci ngëm yàlla la bokk ñu ne la na nga set ci sa jëmm set ci sa yére set ci béréb bi ngay jaamoo sa borom subhaanahu wa taala dénk la it li nga xam ne mooy at-tahaara muy laab ci sa jëmm ci sa yére ci béréb bi ngay jaamoo sa borom te yàlla moo ne inna allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin laab bokk ci lislaam dénk la ngay jëfandikoo xet gu sell ndax loolu mooy tax boo toogee di jaamu suñ borom ak di ko sàbbaal malaayika ruuxaaniyaat yi nga xam ne ñu ngi dëkk ca roon sidratul muntaha danañ mën a teew ci sa béréb ngir jaamu gi ngay def ak sàbbaal gi ngay def te ñooñu xet gu naqari taamuwuñ ko def leen di lor boo demee ci masaalikul jinaan Sëriñ Tuubaa wax na ko fa ne na majaalisu zikri laa taxlu jataayu zikkar du wéet ci jinn yi gëm yàlla te jege la ak malaayika yi ñoom saa boo tàmbalee rek béréb bi laab sell sa xol laab ngay def ngir yàlla yàlla rek tax lay def loolu ci la ñu amee usne ngir wàcc ci caw saa boo ko defee ngir leneen nag mbir yi jëm faneen waaye soo toggee di tudd yàlla lit taa boobaa gani malakut ngay am ñooñee nag ñoo soxla sell ak laab gu tax ñu lay digal fonk set ak laab ak jëfandikoo xet gu sell loolu moo jiitu ci ndigal yi
la ca topp mooy dénk la nga fonk waxtu julli juróom téye leen ci seen waxtu la ca aju ci ay nawaafil tam ngay sàmmonteeg moom xam ne sun borom bi ñu ko digalit moo ko sàkkal waxtu inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawqutan ak nawaafil ya mu àndal la ngay def njëkk tisbaar ginnaaw tisbaar njëkk tàkkusaan ginnaaw timis ginnaaw gee naafile ya ngay def ci ginnaaw gee ak ca la nga koy defee lañ liy digal ngir nga doxali ko ne loolu lépp loo ci xool rek boo delloo ci alxuraan fekk ko ca boo delloo ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk ko ca lu ci nekkit noonu ñu ko waxee noonu la ko Sëriñ Tuubaa indee ci masaalikul jinaan kon yoon wu leer la wax ne yoonu jaamu yàlla la ak sàbbal yàlla dénk li itam ngay jàng alxuraan di ko tàmbalee bàqara ba minal jinnati wa naasi bis bu set kem na mu jàppandee ci yow foo ca mën a yem ca di ko xam ba kaamil bi egg nga jàng xatmu bi ñaan def ko muy ak jaamu yàlla nga xam ne jaamu yàlla képp nga ci jiblu nga tàmbaliwaat boole kook di woor koori farata yi bu ngànt amul ak koori naafile yi bu ngànt amul di maandu ci sa digganteeg sa moroom ci jëflante ak ci ay dimbalante kenn ku nekk lam tanee moroomam mu di ko dimbalee ci man-manu alal wala man-manu xel wala man-manu kàtt wala man-manu xam-xam kenn ku ne jàppaleeg moroomam ca la nga xam ne moom la ko tanee nga xam ne loolu boo ko xoolee mooy dund ga saxaaba yi doon dund na leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam den wommati rek loolu ngay gis da ngay gis muy dund ga nga xam ne ñaa àndoon ak Cheikh Ahmadou Bamba te jamonante ak moom lañ doon dund nga xam ne nam leen doon wommatee loolu rek ngay gis ndax leen lu ne xañ na ndax mën na caa nekk ba mu des nag demal ba sa kër nga jaamu sa borom te sàbbaal ko nga xam ne tëyewu la këram yëndalu la fanaanu la góorloowu la bayloowu la yettaloowu la daf laa digal nga nekk ci sa liggéey ak ci sa njaboot te nekk ci sa borom waxtu ya nga wéet naroon koo def ci lu amul njariñ mu ne la téyel sa kurus nga dellu ci sa borom ci ay jaam ak i sàbbaal ba doo neenal sa dund yoon woowu ku la ci teg bu la ci diggutoon dem ci yàlla sax dalay leer ne moom teg na la ci yoonu mucc waaye nag dafay yoon woo xam ne it dafa lay yóbbu ci sunu borom subhaanahu wa taala ndax fa mu jëm ak yow mooy laabal sam xel fóot sa xol dundal sa ruu jegeel la sa borom subhaanahu wa taala mu boole ko it la nga xam ne moom lañ daan gis ci nit yàlla ya ñu ko daan def ña nga xam ne dañ leen daan womat jëm ci yàlla daanañu leen ubbi ci seen digganteeg seen borom ci ay xam-xam yoo xam ne am na ca loo xam ne maarifa lañ koy wax maarifa nag tudd ko ci jamono ji it boo ko tuddee da ngay tudd mbir yu tàqali ko ndax lu baree bari nit ñi dañ koy feeñal di ko wax di ko tudde maarifa te lu ca bari di falsafa boo xam ne sax neexut a wax waaye nag lii day lu leer nañ di xam-xamu biir boo xam ne murit bi ngay womat jëmi ko ci sun borom subhaanahu wa taala am na foofu ba fa tollee da nga koy ubbi ci bunti xam-xam yooyu ndax loola daf koy gën a dimbali ca digganteem ak boromam gën ko ubbi ci settantal ak teewlu ba mbir yi jege ko lool ba nga xam ne lu mu geesu rek dana ca daj màggaayu suñu borom ak xam-xamam ak xudratoom ak iraadatoom nga xam ne du li muy xool day doon yàlla waaye day doon lu koy tegtal suñu borom subhaanahu wa taala mboolem li làqu ci mbir yi rek nga di ko xam ba nga xam ne loo gisati doo ko gis gisu kaw rek waaye danga koy gis ci xaqiqaam xaqiqa boobee nga cay daj nag moo la lay dalewaat ci suñu borom subhaanahu wa taala dooli la bëgg yàlla dooli la weg yàlla dooli la dox jëm ci suñu borom ci cawarte loolu lépp itam boo ci góorgóorlu ba góorgóorlu ci itam ci yoonu jaamoo ak sàbbaal jaar ci maqaamaat yi ak xaal yi dangay amaat jeneen tawfeex joo xam ne ca ngay xame dëgg ne yaa ngi ci yoonu li ngay wut ndax foofu fi lay jaar ak yow ci maqaamaat yooyu ak xaal yooyu ba yóbbulu ci li nga xam ne moom nga doon sàkku muy wusul ndax bu àndee yow ba dem ci mahabba da nga dem ci unsu ak qurbu ak xayaa ak ittisaal ba dem ci xabdu ak bëstu dem ci li nga xam ne mooy wusul muy egg ci suñu borom subhaanahu wa taala soo ko waxee rek mu jaaxal ñu bari waaye muy yoon wu leer bu am ba tey te nit yàlla yi di ci jaare lañu yàlla ñor te ñu bëgg a dem ci seen borom subhaanahu wa taala ndax saa bu sam xel leeree sa xol set sa ruu dum dëgg-dëgg day mel ne sa ndabal xol set na wicc ndab loolu nag saa ba setee rek suñ borom yàkkal la ci ñamamu sell woowu nga xam ne mooy kabidul xuut mooy kanzul kunus mooy al makkununul makkunun mooy nuurul mutalsam leer googu nag saa bu la gañee bu la ganee ba fees dell sam xel ak sa xol ak sa ruu su boobaa da nga xam ne loo gestu rek màggaayu suñ borom nga cey daj
da nga xam ne jaam nga boo xam ne booba da nga yëg ne suñu borom ñod dina la ci boppam du tee ngay doon ab jaam ba tey boo xam ne ab jaam nga yàlla di yàlla waaye da nga xam ne yàlla mi nga doon wër ak bëggoon ko te dox jëm ci moom soreetoo ko ndax foo gestu rek moom moo lay xeeñ loo làmb it moom ngay daj loo xool tam moom ngay gis mu doon ak màggam di la gën a jox ak bëgg ci moom di la gën a jox wegeel ci moom di la gën a jox tam cofeel ci moom ba noonee muy demee ak yow ba mbir sax yóbbu la ci yëmatoo ci wusul waaye da ngay egg ci fanaaw ba na ngay jàll ci la ca des lépp ba ngay egg ci ridwanullahi akbar lii ma wax nii mu doon ay kàddu ay mbir la yoo doon ay jëfitam yoo xam ne xel ak xol ak ruu day dox ba dem ci loolu lépp loolu nag suñ borom mi dara tëwut tam yàgg di mayee te daan mayee loolu dafa bokk ci lim may sëñ Mbàkke Abdullahi mii mu man ko lool ci ab jaam te tabe lool ci def ko ab jaam waaw loolu dañ koy wax rek ngir yàlla ak ñi nga xam ne xaj na léeg-léeg ñu am ay dégg-dégg te liñ dégg du leer ci ñoom ñu wan leen ni fii ak dëgg rek moo fi nekk ak njub ak leer di yërmande joo xam ne yërmande la ci yërmande yi nga xam ne suñu borom daf ko defaloon Seex Ahmadul Xaddiim bam niital ci jaam ñam jamonoon teewoon ba jàlle leen loolee suñu borom daf ko koo desalal ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam moom mii nag ca ñooñee la bokk di ci liggéeyal suñu borom liggéey bu ràññeeku boo xam ne defe naa ne képp ku jaxasoog ay nitam wala nga gis leen dana la wóor ne ak lu mën a xew ñii ñuñ teg ci yoonu jaamu yàlla ak sàbbaal yàlla la da nga xam ne ñiitam ñuñ defar lañ doo leen gis mukk ci lu naqar yàlla doo leen gis mukk ci lu ñàkk fayda doo leen gis mukk ñu toog ab diir bu ñu nekkul ci seen borom subhaanahu wa taala te taxul kenn yaafus ca wàcc ab liggéeyam ak lu liggéeyam mën a tëdde kenn ku nekk sàgganiwul digganteem ak boroomam waaye sàgganiwul tam digganteem ak yëngatoom ya nga xam ne ca lay sabablu ngir am lu lew lu mën a jaamoo suñu borom wala tansa nasiibaka mina dunya loolu ku seetlu ay nitam rek danga ko ca mën a xam kon loolu kàddu yu ma ci yëkkati rek la di ko seede ci jëmm ju sell jooju di sëñ Mbàkke Abdullahi ñu ngi sant suñu borom bu baax nag moom mi nga xam ne moo ñu def ñu doon ab jullit di sant bu baax it moom mi nga xam ne ñu moo ñu boole ci njabootu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam muy njaboot gi nga xam ne nee na ñoom ñoo gën ci xeet yi di sant itam ci boole gi ñu boole ci njabootu si Ahmadul Xadim ñu doon ay taalibe bi yu góorgóorlu te jàpp ne nangul nañu suñu taalibe waaye di gën a santaat sunu borom subhaanahu wa taala ci yërmande ji nga xam ne it moom la feeñalaat ci biir liggéeyub Serigne Touba te boole ñu ca loolu ñu ngi ciy sant yàlla di ci jëm di góorgóorlu du ñaan sunu borom musul ñu ci seytaane ñun ñëpp ci mbaaxam ak yërmandeem salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. يا ذا المخالف